voilà kon mbokk internet yu Buzz 221 ni ñu koy defee saa su ne rek ñoo ngi fii ci département bu Mbacké ni ki tey jii nag le leader bu Pastef bii di Ousmane Sonko daal di digle ngir ñu def li nga xam ne rek moom moo di concert de casserole ginnaaw bi nga xam ne nag àndal nan voilà kon mbokk yi nii la fay demee gis ngeen concert de casserole bi gis ngeen ko ñu dem voilà kon mbokk yi yéen a ngi koy gis noonu concert de casserole bi fii ci département bu Mbacké ginnaaw bi ko leader bu Pastef bi di Ousmane Sonko nag daal di digle woon gis ngeen ko ñoo ngi fii ci département bi gis ngeen jamono ji ndaw yi ni ñu koy defee comme ni ko Ousmane Sonko waxee woon gis ngeen ko gis ngeen ko moom mooy xew fii ci département bu Mbacké jamono ji ñuy àddu ngeen di teewlu concert de casserole bi ni ngi koy def fii ci département bu Mbacké voilà comme mbokk yi di gën a wéyal mbir mi voilà comme mbokk yi lii moom mooy am fii ci département bu Mbacké ginnaaw bi ko leader bu Pastef bi di Ousmane Sonko nag daal di digle woon ngir ñu daal di koy def ñoom waa Mbacké nag jamono ji ñu ngi koy daal di def comme ni ko Ousmane Sonko digle woon nan dugg ci kanam yow laa doon bàyyi xel ñuy gaari ci wetu police yi dama ko yóbbu voilà kon mbokk yi lii moom mooy am fii ci département bu Mbacké ginnaaw bi nga xamee ne nag kii di Ousmane Sonko daal dinay santaane ngir ñu daal def li nga xam ne nag moom moo di concert de casserole yi voilà kon yo le peuple soxla Ousmane Sonko Ousmane Sonko yo le peuple soxla Petit président Petit président Ousmane Sonko
fii ci département bu Mbacké mbokk yi ñu topp ci Buzz 221 en direct fii ci Mbacké Bawal comme ni ñu ko digle woon kon li def ci Ousmane Sonko ni ñu ko digle woon ngir patriote yi daal koy defee noonu gis ngeen ne jamono ji ñi nga xam ne nag ñu ngay wéyal li nga mën a mel fii ci département bu Mbacké kon nag gis ngeen li ngeen di gis moom moo am fii ci département bu Mbacké Bawal yéen ñi nga xam ne nag ñoo di ndaw ñi mën dem interview ñoom gis ngeen ñi nga xam ne nag moom suñu waajur yi gis ngeen ñi gis ngeen li nga xam ne moom moo fi xew voilà kon mbokk yi ñoo ko gisandoo lii moom moo am fii ci département bu Mbacké Bawal kon nag mbokk yi lii moom moo fi am en direct Buzz 221 HD ñoo ngi fii ci Mbacké Bawal di wëyal mbir mu nu mel li nga xam ne nag moom moo di liggéey bi comme ni ñu koy defee saa su ne rek saaru événement yu mel ni amee ñu wàcceel leen ci terrain bi ngir xam li nga xam ne nag moom mooy xew ci réew mi gis ngeen sunu bàyyi jamono ji ñoom it ñu ngi taxaw fii di def li nga xam ne nag moom moo di fii ci département bu Mbacké lii moom moo fi am gis ngeen ko lii doy na waar lii moom mooy am fii ci département bu Mbacké mbokk yi kon nag dañuy wéyal di leen wan li nga xam ne jamono ji moom moo fi waaj di am kon ñu wéyal rek mbokk yi ñu wéyal rek di leen wan li nga xam ne moom mooy am fii ci département bu Mbacké Bawal ginnaaw bi nga xam ne nag kii di leader bu Pastef Ousmane Sonko santaan leen ngir ñu daal di def li nga xam ne nag moom moo di concert de casserole gis ngeen lii moom moo fi am fii ci département bu Mbacké kon nag dañuy wéyal bu baax a baax gis ngeen sunu baay jamono ji ni moom mooy am fii ci département bi gis ngeen ko en direct Buzz 221 HD la chaîne de vérité gis ngeen ko saa bu événement lu mel ni amee rek gis ngeen mag ñi jamono ji ñoom ña ngay def li nga xam ne nag moom moo di comme ni ko leader bu Pastef daal di digle woon voilà kon mbokk yi département bu Mbacké Bawal nekk na mbir mu doy waar kon dañuy wéy di leen wan li nga xam ne nag moom mooy am fii ci département bi gis ngeen mag ñi ak ndaw ñi nga xam ne nag moom moo di ci Mbacké Bawal gis ngeen li nga xam ne moom moo fi am voilà kon mbokk yi ñu wéyal di leen wan li nga xam ne nag moom mooy am fii ci département bi gis ngeen ko concert de casserole bi tey jii la ko leader bu Pastef bi Ousmane Sonko daal di woote santaane ko fii ci département bu Mbacké waaye itam fépp ci Sénégal gis ngeen jamono ji nag li moom mooy am fii ci département bu Mbacké en direct ngeen koy am ci Buzz 221 HD la chaîne des vérités kon nag ñu wéyal bu baax a baax di leen wan li nga xam ne nag jamono ji moom mooy am fii ci département bu Mbacké gis ngeen ko gis ngeen mbokk yi gis ngeen li nga xam ne moom moo fi am gis ngeen li nga xam ne moom mooy am fii ci département bi mbokk yi ñu doy na waar ndaw ñi génn nañu bu baax a baax gis ngeen ni ñu koy defee comme ni ko leader bu Pastef bi Ousmane Sonko digle woon ñoom jamono ji loolu lañu koy defee. am bi mbokk yi ñu wéyal di leen wan li nga xam ne moom mooy am fii ci département bu Mbacké comme ni ko leader bu Pastef digle woon waa Mbacké jamono ji noonu la ñu koy defee ginnaaw bi nga xamee ne nag annulé nañu li nga xam ne nag
moom moo di journée investiture bi nga Sonko happy birthday Sonko happy birthday Sonko happy birthday voilà kon mbokk yi gis ngeen ko comme ñoom ni ñu koy defee en direct la ci Buzz 221. Macky Sall Buzz 221. 221 Macky Sall yuuxu nañ ba suñu baat dee yuuxu nañ ba suñu baat dee yuuxu nañ ba suñu baat dee Macky Sall doo dara Macky Sall doo tus Macky Sall doo dara Macky Sall doo tus maa ma doo tus Macky Sall doo tus Macky Sall doo tus Macky Sall doo tus. voilà kon mbokk yi comme gis ngeen li nga xam ne nag moom mooy am fii dañ lay nangu li nga xam ne nag ñoom yooyu lañuy yëkkati gis ngeen suñu baay bi jamono taxaw moom mooy am fii gis ngeen suñu baay bi jamono ji ni mu koy defee gis ngeen suñu baay bi jamono ji moom ma wàcc na ci terrain bi di def li nga xam ne nag moom moo di ngeen ñu jégal mbokk yi lii doy na waar lii doy na waar wallaay oh lii doy na waar gis ngeen département bu Mbacké ñoom nii la ñu koy defee kon nag mbokk yi gis ngeen lii moom moo am fii ci département bu Mbacké ginnaaw bi ko leader bu Pastef bi di Ousmane Sonko santaane woon nii la ñu koy defee kon nag gis ngeen waa département bu Mbacké jamono ji ni ñu koy defee fii ci département bu Mbacké ginnaaw bi ko leader bu Pastef bi di Ousmane Sonko daal di santaane ngir ñu def li nga xam ne nag moom moo di journée concert de casserole waaye itam fekk li nga xam ne nag moom moo di ay morceaux yu rouge kon nag mbokk yi lii moom mooy am ci département ñu rapport gis ngeen ko lii moom mooy am fii nga xam ne nag ñu wéyal bu baax a baax wan leen li nga xam ne nag moom moo fi am kon ñu dugg. waaw gis nga ñëw nañ fii ñu ngi fii tey Mbacké ku ni woon mbir mi du réussir tey waxuloo dëgg parce que président Ousmane Sonko mooy Sénégal président Ousmane Sonko mooy Sénégal c'est parce que loolu moo waral Sénégalais yi tey ñoom ñëpp génn massivement pour célébrer li nga xamante ni bi mooy journée bi nga xamante ni mooy Cheikh honorable Serigne bi ku tedd ki ku sell ki woote na ko kon donc tey mbir mi rafet na. Sonko bul fàtte bu la meeni que du voilà bul fàtte bu la meeni Sonko mooy Sénégal Sonko mooy sunu yaakaar ku ko sonku sanku li lay wóor ba wóor mooy ku sonku président Ousmane Sonko di nga sanku Ousmane Sonko président. gis ngeen mbokk yi li moom mooy am fii ci département bi ñu wéyal wan leen li nga xam ne nag ci jamono ji moom mooy am fii ci département bu Mbacké nekk na mbir moo xam ne mu doy bismillah. waaw ñu ngi nuyu ñëpp di sant gaay di leen wane ne président Sonko moo waral lii yëpp ñun ñëpp dañoo kontaan président Sonko mooy suñu espoir Macky Sall nañu dimbali mu bàyyi fi président Sonko ba 2024 mu bokk ci élection yi Idrissa Seck sàcc la Khalifa Sall sàcc la Bougane Gueye sàcc la Sonko mooy suñu président kon mbokk yi lii moom moo am ci département bu Mbacké dañuy wéyal dugg wan leen li nga xam ne nag jamono ji moom moo fi am abonné leen ci chaîne bi Buzz 221 HD la chaîne des vérités di leen di joxe information yu wér te wóor waaye itam di leen wàccal ci terrain bi di leen jox li nga xam ne nag moom mooy xew fii ci département bu Mbacké saa su ne kon nag gis ngeen xew-xew yi nga xam ne jamono ji moom mooy am fii ci département bu Mbacké ginnaaw bi ko leader bu Pastef bi di Ousmane Sonko daal di santaane ngir ñu def li nga xam ne nag moom moo di concert de casserole dañuy wéy di leen wan li nga xam ne nag jamono ji moom mooy xew fii ci département bu Mbacké di leen wan li nga xam ne nag jamono ji moom mooy xew ñoo ngi ziar ñoo ngi jox ñëpp seen wàccuwaay
dinañ wax ni Ousmane Sonko kañ la ci ñun mooy ke waaw Ousmane Sonko. voilà kon mbokk yi nañu wéyal di leen wan li nga xam ne nag jamono ji moom mooy am fii ci département bu Mbacké ginnaaw bi nga xamee ne nag leader bu Pastef bi di Ousmane Sonko santaane na mbir mu ne mel ndax dina nga gisal. waaw je présente waaw man maa ngi tudd Yacine Ndiaye madame Mbacké may coordinatrice monsieur Mbacké en plus je suis conseiller départemental Pastef waaw mi ngi nii comme ni ko defee woon ba le passé rek suñu président Ousmane Sonko moo ñu jaral lu ne nay ñaan jàmm nay wax jàmm ndax président Ousmane Sonko lu mu wax dañ ko dem ba jeex boo fee casserole bi day fees day bëri nit te xool yemul fii de inchallah il sera candidat il sera président du Sénégal en 2024 inchallah duñ ko may dara. merci beaucoup voilà kon. Sonko 5e président inchallah rabbi di wax na Macky Sall bàkk na njaak inchallah rabbi président Ousmane Sonko day dem candidat te mooy sunu candidat Macky Sall mënoo ko écarter inchallah rabbi. voilà kon mbokk yi. waaw mais ku baax ñoo ngi lay siyaare di wax ne ginnaaw bi ñu sant yàlla junni ci yonent bi ñu ngi sant suñu ñaan waajur di wax ne Ousmane Sonko moom la sénégalais yi bëgg Ousmane Sonko mooy candidat 2024 ñu ngi lancé message Macky Sall na xam ne mu koy neex ak mu koy naqari Ousmane Sonko day doon candidat par porte par la porte ñaanuñu ko dara moom moo ne woon dañ koy ñaan ci njëkk ñaanuñu ko njëkk tey ñaanuñu ko njëkk ëllëg Ousmane Sonko par porte day nekk candidat 2024 na ko def ci boppam boobu wasalaam. voilà kon mbokk yi ñu wéyal gis ngeen 77 200 waaw 65 90 mooy WhatsApp bi waaw waaw ok ñu wéyal li nga xam ne rek moom mooy xam fii ci département bu Mbacké comme ni ko digle woon ngir patriote yi defee ko mbir noonu jamono ji patriote yi ñu ngi koy defee comme ni ko Ousmane Sonko digle woon waaye itam fii ci département bu Mbacké lay doon en direct ci Buzz 221 te abonné leen te partagé li nga xam ne rek moom moo di live bi mbokk yi nañu wéyal wan leen li nga xam ne rek moom mooy am fii ci département bu Mbacké waaye itam kii di Ousmane Sonko digle woon ko nañu wëy mu ngeen ñu jiite nag ngeen ñu bàyyi jamono ji moom mooy am fii ci département bu Mbacké gis ngeen fra yi jamono ji gis ngeen maire bi s'il vous plaît bàyyi ajo bismillah xam ne voilà kon mbokk yi gis ngeen li moom moo fi am gis ngeen suñu yaay yi jamono ji wàcc leen ci terrain bi waaye itam di jëfe ndigalul li di ko chef bi di Ousmane Sonko gis ngeen li moom mooy am fii ci département bu Mbacké li moom moo am fii ci département bu Mbacké Bawal en direct Buzz 221 la chaîne des vérités gis ngeen ko saa bu événement yu mel nii amee dañuy wàcc ci terrain bi ngir di leen jox ay information yu wér te wóor ñu leen koy defal en direct ngeen di mën a am li nga xam ne jamono ji moom mooy xew fii ci département bu Mbacké nañu wéyal abonné leen te partagé li nga xam ne nag moom moo di live bi ñu wéyal wan ne li nga xam ne
moom mooy am fii ci département bi jamono jii lii moom mooy am fii ci département bu Mbacké en direct ba 221 la chaîne des médias gis ngeen sunu yaay yi jamono jii wàcc nañu ci terrain bi ngir def li nga xam ne nag moom la Ousmane Sonko daal di digle fii ci département bu Mbacké nañu wéyal di leen wan li nga xam ne moom moo di nekkal fii ci département bu Mbacké en direct ba 221 la chaîne des médias abonné leen te partagé li nga xam ne moom moo di live bi gis ngeen Baye Fallou Sonko jamono ji moo dañuy gis muy pas boobu nga xam ne moo bokk ci Pastef gis ngeen Baye Fallou Sonko moom am fii ci département bi abonné leen te partagé li nga xam ne moom moo di live bi nañu wéyal naka nga gisee journée bi naka nga gisee journée bi journée ana di manifester Sonko mi 2024 palais bi 2024 palais bi man may Baye Fallou Sonko Macky Sall si suuf Sonko si kaw nañu wéyal di leen wan li nga xam ne jamono ji moom moo fi am ñu compté bu baax gis ngeen sunu baay boobu ni mu ko waxee xalaat ñeneen ko lool ci parti bi di Pastef ñu koy wax Baye Fallou Sonko moom gis ngeen ko kàddu yi nga xam ne moom la daal di yëkkati jëmale ko ci liggéey bu Pastef bi di Ousmane Sonko nañu wéyal abonné leen te partagé li nga xam ne nag moom moo di live bu mbokk yi abonné leen nañu wéyal bu baax a baax ngeen abonné rek ngeen ñu mënal waaye itam partagé li nga xam ne moom moo di live bi Baye Fallou Sonko ngeen di gis noonu Baye Fallou Sonko moom ngeen di gis noonu aw Sonko bi nañu wéyal gis ngeen mbokk yi lii moo am fii nañu wéyal gis ngeen mbokk yi nañu wéyal mbokk yi nañu wéyal voilà kon mbokk yi gis ngeen li xew fii ci département bi gis ngeen ko nañu wéyal mbokk yi li moom am fii ci département bi abonné leen te partagé li nga xam ne moom moo di live bi loolu rek ngeen ñu mën a mbokk yi tàng na lool te metti abonné leen te partagé ñoo ngi fii ci département bu Mbacké comme ni ko leader bu Pastef Ousmane Sonko digle woon ngir waaye itam ñi nga xam ne ñoo bokk ci parti am ñu wàcc ngir def li nga xam ne nag moom moo di concert de casserole nañu wéyal mbokk yi lii moom moo fi am nañu wéyal di leen wan li nga xam ne moom moo fi am actuellement fii ci département bu Mbacké oh my God hey seen mbokk yi moom moo am fii ci département bi nañu wéyal bu baax a baax di leen wan li nga xam ne jamono ji moom mooy am fii ci département bi mbokk yi gis ngeen ko voilà kon mbokk yi gis ngeen li nga xam ne moom moo fi xew fii ci département bi voilà kon ñu wéyal dina wan li nga xam ne nag gis ngeen suñu yaay bi gis ngeen ko moom gis ngeen mbokk yi lii moom mooy am fii ci département bu Mbacké nañu wéyalaat mbokk yi abonné leen te partagé live bi lii moom mooy am fii ci département bu Mbacké bi nañu wéyal abonné leen te partagé li nga xam ne moo di live mbokk yi loolu rek ngeen ñu mënal ñoo ñaan rek fii ci département bu Mbacké comme ni ko
daal di waxee woon nga xam ne nag ñoom ñoo di askan wi abonné leen mbokk yi en direct Buzz 221 HD fii ci département bu Mbacké jamono ji fee ñu daal di moom moo di concert de casserole bi kon ni ko di déglu peut-être ñu ko digle woon mbokk yi voilà kon mbokk yi lii moo am ci département Mbacké Baye Fallou Sonko ngeen di gis noonu gis ngeen sunu waajur woowu mbokk yi ñu ngi wéyalaat bu baax a baax suñu Cheikh Thioro ngi noonu suñu Cheikh Thioro Mbacké ngi noonu suñu Cheikh Thioro Mbacké ngi noonu suñu Cheikh Thioro ngi noonu yéen a ngi gis suñu Cheikh Thioro Mbacké suñu Cheikh Thioro Mbacké leader bu Pastef Ousmane Sonko Thioro Mbacké ngi noonu député Cheikh Thioro Mbacké moo ngi fii ci département bu Mbacké Cheikh Thioro Mbacké ngi noonu en direct Buzz 221 HD en direct Buzz 221 HD nañu wéyal xam ne moom mooy xam fii ci département bu Mbacké député Cheikh Thioro Mbacké moom ngeen di gis noonu ak ki nga xam ne moom moo di Babacar Sarr gis ngeen ko nee na Ousmane Sonko voilà kon mbokk yi lii moom moo fi am gis ngeen ko nañu wéyal Cheikh Thioro Mbacké Babacar Sarr Cheikh Thioro Mbacké Babacar Sarr nga xam ne tey ñu defee li nga xam ne moom moo di concert de casserole bi mbokk yi nañu wéyal wàcc na nañu wéy abonné leen te partage live kon mbokk yi yéen ko am en direct fii ci département bu Mbacké en direct Buzz 221 HD la chaîne des députés gis ngeen ko la chaîne des députés abonné leen te partage li nga xam ne moom moo di live bi mbokk yi ñoo ngi lay Serigne Cheikh Thioro Mbacké ci biir oto bi mbokk yi dañuy wéyal woo ko mu ñëw même terme moom la ah ngi jël journée bi tey sant yàlla rek sant yàlla rek sant yàlla lépp li ko waral mooy bëgg jàmm ndax buñ bëgg woon jàmm dina demee neneen mais fan yu néew maa ngi wax patriote yëpp ci àdduna bi ñu préparé wu xam ne Macky Sall li mu bëgg kenn du ko nangu incha allahu rabbi fan yu néew dinañ investir sur candidat investir boo xamante ne dina jéggi dayoo
bu Macky Sall bëggee jàmm na génn xelam ci ne mën naa interdit Ousmane Sonko bokk ci élection Ousmane Sonko bu ko teree bokk ci élection ndeyam ju doogu tabaayam dee na kan laa jël gisee journée bi naka xanaa sant yàlla ak sant Sidna Ousmane Sonko te xam ne ñi ngi woo Macky Sall ci jàmm lañ bëgg su bëggee jàmm ne may Ousmane Sonko jàmm su Ousmane Sonko amul jàmm kenn du am jàmm li ñu bëgg nag mooy Ousmane Sonko am jàmm Ousmane Sonko amul jàmm kenn du am jàmm ci Sénégal li ñu koy wax nag mooy ñu bàyyi Ousmane Sonko Sénégal yi Ousmane Sonko lañ bëgg defal suñu candidat 2024 Ousmane Sonko la amuñu bala A amuñu B Ousmane Sonko la incha allah lu mën a xew ak lu mën a doon bu jëlee suñu bakkan Ousmane Sonko dañ ko investir incha allah waaw mooy suñu candidat. jërëjëf mbokk mi ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax nañu wéyal dina wan li nga xam ne nag jamono ji moom mooy am fii ci débat ana Babacar Sarr. waaw Babacar Sarr bi ah. waaw ñu ngi lay nuyu bu baax. waa Buzz 221 rafetlu nañu liggéey bi parce que fii ku nekkul patriote doo fi teew donc ñun on est des patriotes bu président Ousmane Sonko wootee li ñu war mooy teew te dagal bis bi yëkkati bis bi ba nga xamante ni bii ku sell ki da ciy am ndam tax ku sell ki mooy Sénégal Sénégal bu amee ndam président Ousmane Sonko mu am ndam Ousmane Sonko bu amee ndam Sénégal mu am ndam li wër te wër ah li wër te wër loolu nga li wër te wër loolu la li wër te wër loolu la. Ousmane kase doo xool li wër mooy gis nga militant yi ñëw nañ. nañu wéyal di leen wan li nga xam ne moom moo fi xew Cheikh Thioro Mbacké jamono ji mel na ne moom dem na Cheikh Thioro Mbacké mi ngi toog boobu journée bi naka nga gisee journée tay bi naka nga gisee journée tay bi waaw di sant Serigne Touba di sant yàlla sunu borom bu baax a baax a baax di rafetlu taxawaay bi département Mbacké am parce que ñun man li ma waxoon rek lépp lu président Ousmane Sonko nekk man maa nga ci waaye bala ngeen a xam lii muy def njariñ lum am ak li tax ñu koy def 2024 weesu ñu bëree bëri ñun ñi nañu ko def rek te xam ne lépp lu ñu masaawoo biñ demee ba ca pandaw la rek gis nañu loolu lum ñu masaawoo rek buñ demee ba ca pandaw la gis na loolu njariñ lum ñu amal ak impact bi tax mu koy def moom mi koy deflu xam na ñun ñi ko sës xam nañ li tax ñu koy def ci gàttal daal ñoo ngi félicité département de Mbacké parce que xam nañ ne gëm naa ne procès bi fii la dëkk ndax loolu neex naa justifié parce que à part Dakar même Ziguinchor gii mu dëkk sax li muy am fii ci département de Mbacké ci ay xob amu ko Ziguinchor gëm dëkk kon ñu ngi gërëm waa département dëpp di rafetlu taxawaay bi ñun daal li ñu wax rek suñu bakkan la ñu teg ci procès bi la ma leen di wax rek ñetti point la Ousmane Sonko jàppoon la Macky Sall jàppoon mooy fexe ba tëj Ousmane Sonko fexe ba moom mu bokk am 3e mandat fexe ba Ousmane Sonko du bokk te nee naa ñaari ponk yi esag na benn ponk ci des kon nañ gën a jàpp gën a téye te xam ne Macky Sall jeexal na tàkk xam ne soxna Bator jeexal na tàkk te lépp lu mu ko jaral pour teg fi nit jaral nañu lu ko
projet bi jaral nañu lépp Ousmane Sonko jaral nañu lépp parce que loolu lépp njariñu réew mi moo tax ñu ngi félicité daal département de Mbacké xam naa coow lee tax wax fi doom jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum Mbaye Seck la Pastef Mbacké donc di wax ne boo gisee engagement bi nekk fii ak jeunesse bi nga xam ne Macky Sall li mu bëgg mënut a nekk li mu bëgg mënut a nekk dana ko bàyyi élection présidentielle du am sans Ousmane Sonko bu mu ci bañu nañ ko suñu bakkan nañ ko suñu bakkan lañ ci teg bu mu ci bañu ñu ko ci surtout jeunesse bi nii bu gisee engagement bi nga xam ne élection présidentielle mënut a am sans Ousmane Sonko encore une fois li avertissement on est prêt à donner nos vies pour sauver le projet pour sauver le président Sonko. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ñun ay Baye Fall Ousmane Sonko la. Ñoo di ko manifester en contre injustice bi. Sonko 2024 na dem palais bi. 2024 palais bi. Moom lañu xam, moom lañu bëgg. Moo nekk nii. 2024 Sonko à palais. Waaw, yéen ñaan. asalaamaaleykum sëñ Fallou Mbacké Misbah moo leen di nuyu fii nag boo gisee li ñuy fi andi mooy lépp loo xam ne Ousmane Sonko génn na ko ci gémminam ñun waa Touba ak Mbacké dañ koy jëfee patriote yi nekk Sénégal ku nekk xam ne Mbacké mooy patriote yi nga xam ne ñoo ëpp Sénégal boo demee Ziguinchor waa Touba ak Mbacké ñoo leen man Ousmane Sonko ñoo leen bëgg ñu bëgg xool loo wax ñu def ko moo ñu tere bàyyi ko yal na la yàlla sàmm yal na la yàlla kattanal ci barke Sëriñ Mamour ñoo bëgg ñoo lañ bëgg ñoo bëgg ñu ko wasalaamaaleykum nañu wéyal li nga xam ne moom mooy xew ci département bu Mbacké jamono ji yenn ci askan wi yëkkati nañ ko fii ci département bu Mbacké nañu wéyal bu baax a baax di la wane image yi nga xam ne moom mooy am fii ci département bu Mbacké mbokk yi nañu wéyal gis ngeen ko en direct la ci Buzz 221 de la chaîne des vérités bi ñu koy defee saa su ne saa bu ñu wàccee ci terrain bi ay information yi doo wax waaye itam Sonko nañu wéyal Sonko laale en direct ci Buzz 221 la chaîne des vérités gis ngeen ko abonné leen te partagé li nga xam ne moom moo di live bi mbokk yi loolu rek ngeen ñu mën a jàppale en direct la ci Buzz 221 la chaîne des vérités gis ngeen waa ji gis ngeen dongo bi mbokk yi li am fii doy na waar mbokk yi li am fii doy na waar en direct la Buzz 221 la chaîne des vérités fii ci département bu Mbacké gis ngeen ko gis ngeen ko gis ngeen maire bi gis ngeen maire bi gis ngeen maire bi gis ngeen maire bi mbokk yi doy na waar xoolal ma lii xew fii ci département bi mbokk yi gis ngeen ko mbokk yi li nga mooy am fii ci département bi abonné leen te partagé li nga xam ne moom moo di live bi mbokk yi loolu rek ngeen ñu mën a amal en direct Buzz 221 c'est la chaîne des vérités la chaîne des vérités ñu wéyal live bi mbokk yi abonné leen te partagé li nga xam ne moom moo di live bi mbokk yi en direct
Sonko, vive la liberté avec Ousmane Sonko. Jusqu'à la mort, toujours avec Sonko. C'est Sonko qui va libérer le pays. C'est Sonko qui va libérer le Sénégal. Nous sommes fatigués en même temps à ce moment avec Macky Sall. Il contourne à chaque instant. kii gis ngeen ko comme kàddu yi mu yëkkati gis ngeen mbokk yi li nga xam ne moom mooy xew fii ci département bu Mbacké en direct le 221 HD la chaîne de vérité abonné leen tey partagé li nga xam ne moom moo di live bi mbokk yi en direct la fii ci département bu Mbacké gis ngeen ko li lii moom mooy am fii ci département bu Mbacké mbokk yi en direct la abonné wooy déet waay non li mu def wóorul hey wooyal ñu seen bi non moom ko jël moom li moom wóorul ñu woyal en live 221 HD la chaîne des vérités waaw ñun la waa Sonko ñun ñooy ñi gëm Sonko te di ko topp di topp programme am bëgg ko ànd ak moom di ko fal nag 2024 li may xamal Macky Sall mooy borom barrière yi mooy yor réew mi 2024 incha allah lu mu woote nag del ko ci wuyu moo ñu taguloo ñu teg bu ñu woote leen ñu wuyu ko gis nga population bi bépp toppawuñ Sonko lenn lu mooy gëm gum gëm boppam ak wax di wax fulla ak fayda. merci beaucoup voilà kon mbokk yi ñu gën a wan li nga xam ne jamono ji moom mooy xew fii ci département bu Mbacké lii moom moo fi am comme ni ko gars yi digle woon voilà kon mbokk yi lii nañu wéyal image boobu moom kenn du ko jël waaye lii baaxul tàkk soxla wuñu ko concert de casserole la Ousmane Sonko gis ngeen ko mbokk yi en direct la Buzz 221 HD la chaîne des vérités abonné leen te partagé li nga xam ne nag moom moo di live bu mbokk yi ñu wéyal di leen wan li nga xam ne moom moo fi am gis ngeen ko mbokk yi en direct la Buzz 221 la chaîne des vérités abonné leen te partagé li nga xam ne nag moom moo di live bi. gars yi gis nañ taxawaay bi rafet na ba sëñ Bamba ñun bu ñu àndee ak sëñ Ma Ousmane ba mu xewle taxawuñ ci ñun dañuy gor te ñun ay gor lañ dañ koy jàppale. voilà kon mbokk yi gis ngeen ko lii moo amoon. xoolal bakkan bi la ci teg président caaxaane wuñ ka ku ko laal ñu toj sa njombu ndey caaxaane wuñu Sonko caaxaane wuñu Sonko waay sëñ bi ñun caaxaane wuñu Sonko ñun caaxaane wuñu Sonko waaw sama waa ji damay wax ne tey kontaan nañ liñ doon xaar si fii tey ñëpp génn nañ li ko waral mooy président Sonko mais jeune Mbacké nag dañoo sonn amuñu liggéey di ñaan président Macky Sall si njëkk mu bàyyi Sonko mu doon si élection yi ndax ñun ñëpp ay chômeur lañ amuñu liggéey xale yi jàngatuñu sama lu ma la xiif yi bëri na fi xiif lekk sax amuñu ko di ñaan nag président si njëkk mu bàyyi Sonko mu bokk si élection yi ndax moom moo ñu mën a dimbali soxlawuñu fi président comploteur soxlawuñu fi président sàcc président bu mel ni Sonko lañ soxla di ko ñaan nag mu bàyyi ko. voilà kon mbokk yi bu ñu bàyyee na Macky bokk 8h pile 8h mooy càppam tati ñu duma leen su Sonko bokkee 8h ñu duma leen bu ñu tëddee tax voté wuñu sax dañ leen di duma ñoom ñoo yey ragal nañu ñëw ñun ragaluñu nous ne sommes pas peur de mourir il ne faut pas avoir peur de ce qu'on aime car la peur n'évitera jamais le danger nous ne sommes pas peur ñu bakkan lañ ci teg voilà kon mbokk yi gis ngeen ko noonu la ko waxee ñu nangu ko ay kàddoom waaye itam ñu wéyal di leen wan li nga xam ne moom mooy am fii ci département bu Mbacké en direct Buzz 221 HD la chaîne des vérités mbokk yi lii moom mooy am fii ci département bu Mbacké en direct Buzz 221 HD la chaîne des vérités jamono ji ñoom ña ngay wéyal bu baax a baax di amal li nga xam ne nag moom moo di seen ay manifestation ndox mu neex la ñu bëgg Mbacké Bawol ndox
naan ndox mu neex lañu bëgg Mbacke Bawol dégg nga Ousmane Sonko dañ ne indi fi ndox mu neex ñu naan ndox mais ndox yi moo neex ndoxu Mbacke neexut. d'accord oui. 221 de la chaîne moom moo fi am mooy suñu candidat jéeg ko ñu dem Ousmane Sonko loolu lañ gëm barke Seydina Mohamed yaa fi ne voilà kon mbokk yi dégg ngeen di ko booy bu waxee moom wax na li nga xam ne nag moom moo di xalaatam waaye itam ñu wéyee di leen wane image yi nga xam ne moom mooy am fii ci département bu Mbacké naka nga gisee li nga xam ne nag moo xew ci mbir mi waaw na ngeen def yëf yi de moom neex rek xumbu talakan di ñaanal Seydina Ousmane Sonko rek yàlla jotale ko ci réew mi di ñaan yàlla defal ko jàmm moom mboolem patriote mboolem ku ko bëgg rek ak yéen ñu koy liggéeyal di wax Macky Sall ne ko moom buy rus lii war na koo rey Macky Sall nañu dimbale doyal nañ ci moom bëgguñu ko tey bëgguñu la ëllëg Sonko la ñu bëgg Sonko jullit la garmi la géer la góor la am na yërmande bëgg na Sénégalais Sonko lim ñu lebal rek lañ koy fay wóor na yàlla Sonko lim ñu lebal rek lañ koy fay Macky Sall baaxoo ko ci baaxoo nañu wéyal en direct bu 221 HD la chaîne des vérités ni ñu koy defee saa su ne salaamaaleykum waa rajo bi maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di waxal Macky Sall ne ko ñun waa Mbacké Sonko la ñu ànd ak tey ba suba te Sonko la ñu ànd ak tey ba suba ñun Sonko lañ bëgg nañu abal na dem Sonko la ñu bëgg ku waral lii ku waral lii ku waral lii ku fi ne Sonko moo ko yor Macky demal toog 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 voilà kon mbokk yi gis ngeen li nga xam ne moom mooy am fii ci département bu Mbacké nañu wéyal bu baax di leen wan li nga xam ne nag moom moo fi am actuellement fii ci département bu Mbacké waaye itam li dee bu Sonko digle woon mbir mu ni mel nañu wéyal bu baax taxawal baal ma wax baal ñun Serigne Touba rek la ñuy topp ñun Serigne Touba rek la ñuy topp ñun waruñoo jël Sonko di ko jaxase si Mountakha loolu du yoon ñun ndaw la ñoo sonn ñun dañuy def ay no achat ay Mali di liggéey ñun sonn lool si Mountakha dañ koo jaxase ak Sonko loolu du yoon ndaw réew mi si Mountakha ndaw réew mi la war a topp parce que ñun moom la ñuy topp na bàyyi ñu koy jaxase ak loolu du yoon dëgg man daal maa ko wax naa ko si biir maa ko wax si Mountakha élection yi seen naaw man boobu du yoon dañ lay jaxase ak Sonko bàyyi loolu Sonko dëgg lay wax na gars yi bàyyi Sonko ak liggéey mu war a liggéey Sonko bu joxee Casamance amul njëriñ Sénégal Sonko bu joxee Casamance amul njëriñ doole Casamance doole Sénégal Casamance ak Touba ak Dakar Sonko naka lay demee naka lay doole kon mbokk yi gis ngeen ko nañu wéyal ci kanam li nga xam ne moom mooy xew fii ci département bi nañu wéyal. dama kontaan sama xol daa sedd incha allah taala bu soobee yàlla yaa joxe nguur yàlla yaa joxe ndam yàlla yaa joxe pouvoir yàlla nga jox Ousmane Sonko pouvoir 2024 yàlla maa ngi lay ñaan sa màggaay yàlla ñaan naa la sa kenn maa ngi lay ñaan sa kenn sa wéetaay sa coobare yàlla maa ngi lay ñaan sa jur tur yi wax xul wallaahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad yàlla nga jox Ousmane Sonko nguur 2024 yàlla nañu Ousmane Sonko jiite 2024 patriote Ousmane Sonko suñu bakkan bëgguñ ci dara Ousmane Sonko lañ ko jox àddina ak àllaaxira Ousmane Sonko moom lañ jox bakkan bi àddina ak àllaaxira jërëjëf Sonko patriote
merci voilà kon mbokk yi gis ngeen gars yi jamono ji mel na ne mbir mi bëreegun pour bàyyi ko léegi gis ngeen ñoom ñu ngi wéyal jàmm li nga xam ne moom moo di seeni manifestation waaye mbokk yi yaa ngi fi doy na waar yaa ngi fi doy na waar en direct la chaîne des vérités abonnez-vous abonnez leen mbokk yi waaw ziar nañ leen ku gis li xam ni gars yi nee nañ Sonko affaire bi moom la quoi affaire bi moom la te Macky Sall su gisee lii dafa war a démissionner spécial bàyyi ñu dem parce que xam nañ ni su Mbour bañee lambaay nangu tey Sénégal gépp yëngu na amul fenn fu des dañ ñu doon bañal stade tey yaakaar naa ne adduna bépp mi ngi yëngu foo partout dans le monde ñëpp a ngi yëngal ñëpp a ngi palaat te xoolal yeneen a ngi ñëw yu gën a garaaw yi kon xoolal dañoo war a yemale ñëpp dañoo war a la ñëpp waaw loolu du dëgg musul nekk dëgg billaahi wallaahi musul nekk dëgg dëggantaan Sonko ca kaw ca kanam rek ca kaw ca kanam baax na merci mbokk yi merci yéen ñu doon topp ci Buzz 221 HD la chaîne des vérités ni ñu ko doon defee gis ngeen saa bu événement yu mel nii amee fii ci département bu Mbacké dañuy wàcc di leen wan li nga xam ne nag moom moo fi am li ngeen ñu mën a jàppale mooy ngeen abonné waaye itam saa bu ñuy live ngeen partagé li nga xam ne nag moom moo live bi saa bu ñu dugalee vidéo ngeen partagé ko mbokk yi loolu rek ngeen ñu mën a jàppale nañu wéyal bu baax a baax di leen wan li nga xam ne moom mooy am fii ci département bu Mbacké en direct Buzz 221 HD la chaîne des vérités abonné leen mbokk yi mel na ñuy pareeguñ pour bàyyi léegi mbokk yi ñu yaakaaroon ni Ousmane Sonko day échec tey rus nañu kii du kuy échec moom rek la ñuy topp xoolal bu critiquer góor gi la ñuy def après dañ koy génn si li mu nekk président dañ ko war a génn si li mu nekk c'est le président de la république kum neex mu naqare dafay nekk président de la république lu leer amul kenn ku ko mën a tere nekk président de la république c'est le 5e président de la république moo koy doon amul kenn amul ku ko mën a tere nekk président de la république amul gis ngeen ko mbokk yi lii moom mooy am fii ci département bu Mbacké en direct Buzz 221 la chaîne des vérités abonné leen cey yàlla gars yi pareeguñu pour bàyyi mel na ne en direct la Buzz 221 HD la chaîne des vérités abonné leen tey partagé li nga xam ne nag moom moo di live ci mbokk yi lii moom mooy am fii ci département bu Mbacké en direct Buzz 221 kii di leader bu Pastef di Ousmane Sonko moo daal di digle li nga xam ne moom moo di concert de casserole bi jamono ji ndaw yi wàcc nañu ci terrain bi ngir amal li nga xam ne moom moo di concert de casserole bi mbokk yi lii moom moo fi am gis ngeen ko gis ngeen mbokk gis ngeen mbokk yi li am fii ci département bu Mbacké gis ngeen li am fii ci département bu Mbacké mbokk yi gis ngeen ko mbooloo mi dajaloon nañu mbokk yi wàcc nañu ci terrain bi ngir amal li nga xam ne moom moo di concert de casserole bi mbokk yi mel na ne li ci leader bu Pastef bëggoon mu di Ousmane Sonko am na ko mbokk yi gis ngeen ko li moom moo fi xew en direct mën nañ ko rek waaw jërë ngeen jëf mbokk yi xam naa dañuy daal di dagg fii live bi ndax heure bi jot na waaye sax heure bi weesu na bu yàgg kon jox leen dig daje ak ci yeneen événement fii ci département bu Mbacké